bismillah. alhamdulillah alhamdulillahi alladi xalaqa al insan wa allamahu al bayan wasalaatu wasalaam ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokk yi ñu ngi sant yàlla bu baax di ko sant boo xam ne am na tàmbalima waaye amul ab yemukaay. xéewal gu rëy gi mu ñu xéewale, bis bu rëy bi mu ñu xéewale ba ñu fekk ko jàmm, def ko mu jàll ci jàmm. di ñaan yàlla mu xéewale ñu, mu nangul ñu mbooleem jaamu yàlla yéen ca def, yenn bu yàgg yu feeja àggale ko ci bépp jullit, moo xam ñi dund la ci kaw suus wala ñi ci biir suus. mbokk yi, xam ngeen ne doomu aadama yàlla da ko may leen naan am xel moomu da ko war di jëfandikoo ci lépp loo xam ne mi ngi xew ci jamono, di ca xalaat, di ca jële ay leçon yoo xam ne dana ko mën a yóbbaloo ci dundam gër mu man koo jariñ ci àddina gi mu nekk, waaye man koo jariñ ëllëg laaxira. ab jullit warta bàyyi dara mu jàll saa mu cay xalaat, jële ca tiire ci ay leçon yoo xam ne dana ca mën a jariñoo. xelum doomu aadama loolu rek lay jariñ. kon mbokk yi, dañuy farlu ci di xalaat ci mbir yi, di ci jëlee loo xam ne danañ ca mën a jariñoo, ndax nit ci boppam waxuma la ab jullit rek, waaye danga war di xalaat, ndax jëmmi xalaat gi ngay xalaat moo lay dimbale ci léeg-léeg ngay xam ay mbir yu baree bari. gannaaw ba ñu xamee loolu ba noppi, ñun ñëpp naan maaso sant yàlla bu baax, delloo ko njukkal bu baax. lan moo tax ñun ñëpp duñ sikki sàkk ci ne Sénégal jamono ji ñu ngi ci jamonoy taw, jamonoy nawet. ku wax nawet xam ne suur bu ne mën nga faa séntu ab taw moom it bu tàmbalee programme yëpp ne daal di yàqu. loolu lëntut kenn. xam ngeen ne màggal Tuubaa gi ñaata nit ñoo ci daje? ay millions yi nit. ñii dañ fi ñëw di jaay li fi ñëw ci ay wàllum bagage yi ñuy jaay. commerçant yi kenn xamu nuñ toll, société yi tëj yoo xam ne dañuy ñëw ci màggal gi pour jaay, ak li fi dajee lépp. imagine leen bu yàlla defoon màggal gi mu taw, wala ban ne suba la màggal gi mu taw, ñaata yëf moo fi yàqu, ñaata bagage moo fi yàqu, lan la mën a jur. imagine leen bu tawoon, suñ boroom tawoon taw boo xam ne comme ni mu ko baaxoo di defee, kon dana yéeme lool. waaye yàlla ci kàttanam, ci baaxam ak yërmaaneem ak ñeewanteem, mu xéewale ñu téyel ñu taw bi ci ñaari jour yooyu nga xam ne daanaka mën nga ne mooy màggal gi, mooy bu ne suba la màggal gi ak bisu màggal gi, ba jamono ji ñu wax ak yéen tawagut. loolu di xéewal bu rëy a rëy day ko bu ko neexoon mu taw, waaye ab jullit day fexe xéewal gu ko yàlla defal, lum sew mu xalaat ko, sant ko ca. kon nañ delloo suñu borom subhaanahu wa taala cant ci xéewal gu rëy goo ñu gu mu def, ndax bu ko def du woon dana yéeme lool. beneen bi mooy, kenn ku ne na bàyyi xel ne bu fekkoon ne yow de ñaar fukki màggal moo des sa dund, moom nga war a fekk waa sa dund, da nga bàyyi xel ne benn ba dem na. fi ñu toll nii ñaar fukk ak juróom-ñeent ci des. loolu moom it dañ koy bàyyi xel. mbir yaa ngi ñëw di dem rek, waaye lu dem na la leer ne am na lu mu wàññi sa dund.
bokk na ci yi ñi jàngatee ci màggal gi mooy bennoo bi ci am bennoo bu am solo nga xam ne bu du woon loolu rek doy na sëkk yàlla mu ñu digal ñun jullit ñu doon benn say ndax benn yàlla lan am ndax benn yonente lan am benn kaaba gi lan am benn penku lan am benn suuf lan am benn asamaan lan am benn jant lan am benn lañ am kon ñoo bokk lépp dara war a ñoo teqale kon màggal gi ci boppam day boole nit ñi nga gis fële ab tijaan boo xam ne mi ngi defar ay teraangam di ko jox mbokk jullit ñi bal sax daanaka dëkk bi ñi fiy ñëw léeg-léeg daanaka man nga ne ñi nga xam ne duñ ay taalibe ay murid rek seenub lim kenn mënu koo takk kon loolu ab jàngat la boo xam ne ci képp ku ne war ngaa gën a bàyyi xel ak bennoo di wax di jëf lépp loo xam ne day tax jullit ñi bennoo di maytu ak teqaleek ak ay jaxaseek ak yenn wax yi nga xam ne day féewale jullit ñi ndax loolu jigut kenn ak ku ko mën a def mbokk yi bokk na ci yi ñuy jàngatee ci màggal gi muy bennoo bi ci am gis nga màggal gi bu du woon dara rek lu dul bennoo bi ci am doy na sëkk màggal gi doo xàmmee kii ab tijaan la kii ab murit la kii ab ñaseen la kii ab ibaadu la bal sax ñi nga xam ne dëkkuñu ci dëkk bi ñoo gën a aaki moo màggal gi da ngay gis waa tijaan yi beneen bi mooy ñu xam ne képp ku nekk ci lu baax di muñ di góorgóorlu ci ak ragal yàlla bul yokkat bul jaaxle bul tiit jëf ju baax muñ fayga mooy kase lenn mooy jariñu dangay jariñ ci àddina gi bala nga génn àddina waaye ëllëg bi si penc nga jariñu boole kook boo fi jógee ñëpp xam ne la yow mii lii nga nekkoon rek mooy lañu waroon a nekk loolu yaakaar naa màggal gi kenn du ko waru koo jàngal ab murit moo tax waxuma la murit rek mooy jullit bu ne war nga gën a góorgóorluwaat ci jëf-jëf ju baax ak gën a dolli ak muñ waaye bañ di ragal dara wala di yokkat wala jàpp ne moom li nga nekk moom doo ci mas a gis ak fay dañu xam ne képp kuy muñ di def jëf lu baax du sànk mukk du sànk mukk du sànk mukk ma koy daanelee ñaar yoo xam ne moom dama koy metti lu lool ka jàpp naa jullit bu ne mi ngi koy metti lu ndax ab jullit moom lépp lu jaaduwut rek war na ko metti lam ca man moom mu def ko moo xam wax la wala jëf bi ci njëkk mooy ndox mi nga xam ne dafa manqué woon ci màggal Tuubaa gi muy image bu ñaaw ndax lu tax mooy màggal Tuubaa ay weer da koo jiitu wax dëgg fa yàlla lu xaw a lu yomb programme la daal ndax loo xam ne doonut lu bette loo xam ne bañ koy programme bañ koy préparé ay weer la loolu yaakaar naa waruñ ñoo mën a am problème bu ndox daal waaye ndox mi moom ren daa gën a yéeme ndax jëmmi capitalu Touba di Daaru Xudoos ci boppam ñoom dañoo manqué ndox ay kër yu néew a néew ñoo ci am ndox loolu moom it doy na waar lool muy loo xam ne waxuma la muy màggal gii di ñëw muy bañ a am mais ba ilaa yow mi di nu warta amati wax dëgg yàlla leçon bu leer la bu fort la ci ñi nga xam ne ñooy saytu côté boobu problème bi moom ci ñan la moom yàlla xam waaye doy na waar daal lu ñu war a saytu la lu ñu war a bàyyi xel la état bi war na koo jël ci ay responsabilité am waaye ñu ngi ko dénk ñoom it war nañ koo bàyyi xel ba lii du amati beneen mooy soxna soosu nga xam ne moo fi def lu kéemtaane def yoo xam ne wax dëgg fi yàlla moom ci boppam ku waxal yàlla rek xam ne kii Sëriñ Tuubaa bu ñëwoon ci dëkk bi te wax diw bu màggal si moom
ka sëñ bi njëkk a tudd moom ci lay bokk, ngeen baal ma ci wax ci, ndax melokaanam du melokaan boo xam ne melokaan wu ñu war a roy la yu soxna soos ay da jàll. wax dëgg yàlla képp koo xam ne xëy na man ngaa wax ak moom alhamdulilah rek ba sëñ bi wax naa ak moom, waaye loolu moom doon na loo xam ne lu ñu ñaawlu la. ñu ngi koy ñaanal yàlla jéggal ko, jéggal ñu ñëpp, ndax ah doon na loo xam ne wax dëgg yàlla aajo woon ak tuub lool, ndax waxuma la image islam bi muy yàq rek, waaye image murid bi muy yàq daal. kon ñu yemale foofu waxtaan wi, doonoon ay jàngat rek yuñ defal ci màggal gi, lu ci leer ñu xam ne yàlla la, lu ci lëndëm ñu xam ne ñun ñii ñoo gàtt àlluwa rek néew xam-xam, di jéggulu yàlla di ko ñaan mu defal ñu tawfiix ak taysiir